ñu gaña la ray la rafal la ci ñoo xam te ni bu ñu booloo woon daanaka àdduna bi ñoo koy yilif imposé bi lu leen neex ñàkk fayda kenn xamul lan la rek mu ni duribat defeef na alayhim su azillatu toroxtaange aynama suqifu foofu fu leen fekk mu ni illaa ludul ñu nekk bi hablin si buum min allahi bu jóge si yàlla wa hablin ak buum min annaasi bu jóge si nit ñi maanaam mooy ludul ñu téye si buumu yàlla gi téye tamit si buumu jullit ñi mooy lan ñu ama kullëre jullit ñi ba duñ leen lor duñ leen def dara loo xamante ni lu leen lor la tey tamit nangoo nekk si ndigalal jullit ñi loolu mooy wa hablin min annaasi xam nga lii ab yéefér mën na dund si biir dëkku jullit lu ko wàññi dara alquran nee na la illa bi hablin min allahi wa hablin min annaasi na respecté yàlla waaye tamit nekk jullit ñi tamit di ko contrôler mu bañ faa indi benn lor di fay impôt di def lépp bañ faa nekk tamit naan day jéem a def daawa di yaatal diineem bañ a nekk boo xam day naan day yaatal diineem di nga tasaare si biir jullit ñi loolu bu amul nit ki mën na dund ak diineem si biir jullit ñi du ko wàññi dara loolu yàlla terewu ko dëkk jullit boo dem am na ñu gëmul yàlla ñu fa nekk yonent saa sallam ba mu fay nekk amoon na ñoo xam te ni gëmuñu te ñu ngi woon si biir dëkk bi loolu boo demee suratu mumtahana laa yanhaakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyar an tabarruhum wa tattaqu wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ñi nga xamante ni loru ñu leen si seen diine gàllankooru leen yàlla nee na amu leen ak ñoom benn problème nañ dund seen biir kon jullit ñi ñëpp lañu ameel jàmm waaye ñoom dañuy déranger àdduna bi mu ni wa baa u dellu nañ bi ghadabin si mer min allahi bu jóge si yàlla wa duribat dooreef na alayhim si ñoom almaskanatu toroxtaange waaw yàlla nee na ñu dem mere nañ yàlla mu ku mere yàlla moom nooy def waaw yàlla nee na wa baa'u bi ghadabin min allah dem nañ ci mer boo xamante ni si yàlla lu jóge maanaam yàllaa leen mere ba pare yàlla def si ñoom almaskana mooy toroxtaange waaw yàlla mere na leen yamu si ñu dem ak toroxtaange bi annahum na ko ñoom kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayatillahi si aaya yàlla yi wa yaqtuluuna ñu daan rey al anbiya yonent yi bi xayri xaqin su lu dul dëgg yàlla nee na dañ daan rey yonent yi ñan ñoo daan rey yonent yi xam nañ leen moo ñuy reyaate léegi rek wa yaqtuluuna daan nañu rey anbiya ay yonent yi ndax si dëgg mu ne bi xayri xaqin si lu dul dëgg man ni ña daan rey yonent ya ñooy rey nit ñi tey ñooy rey gaa yu baax yi tey waaw ñoom moom